couple góor jigéen bii ñoo ñëw dugg ci Sénégal di fóonante te kenn mënu ci dara mi ngi nii. Merry Christmas! Ho, ho, ho! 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 Merry Christmas! ginnaaw bi ñu gisee góor jigéen bee dugg ci Sénégal encore tamit gis nga ñu ngi gisaat couple bii nga xamante ne ñoom dañoo ñëw ba Mbour Saly di fa fóonante encore gars yi mu nekk lu ñu metti lool waaye mënuñu ci dara parce que ñi nga xam ne ñooñu ci waroon taxaw waroon ñu ci wàllu waroon ñu jàppale waroon ñu saafaraal lii ñoom ñoo toog dañu seetaan croiser les bras di lijjanti seen bopp ñun askan wi ñu toog fi di souffrir ñun askan wi ñun ñoo toog di souffrir ci lool di ko mettitlu mais ñi ñu ci war a gestu wuñ ci te lii mi ngi yàq Sénégal valeurs yi yàqu na Sénégal léegi moom dëkku góor jigéen la moom te wallaahi ñi ñëpp li leen fi andi moom mooy dañ ne góor jigéen dañ ko toléré Sénégal ñii ñëpp loolu moo leen fi andi wallaahi bu ñu Sénégal criminalisé woon góor jigéen ñi ñëpp duñ fi dugg donc kon bu ñu fi duggee kan la faute bi kan la wax leen ma rek yéen faute bi kan la ñoom bu ñu amee fitu ñëw di dugg Sénégal. ñi nga xam ne ñoo ñu waroon jàppale billaa wallaahi yéen a fi waxoon ne dina bokk ci loi yi ngeen di njëkk a voté pour criminaliser ko barki alxuraanu karim bu ma xamoon lii wala bu sénégalais xamoon lii billaahi bu sénégalais xamoon lii dina demee neneen man des fois je me demande je me pose la question ba ngeen di xeex Macky Sall nan dafa bëgg légaliser góor jigéen Macky Sall day dooleel góor jigéen ñi bi ngeen di wax Macky Sall dafa dooleel góor jigéen damaa bëgg a xam maanaam xeex góor jigéen fan la leen tolloon ndax ci seen xol la nekkoon wala ndax dama bëgg a xam ndax da ngeen ko politiquer juste pour que ngeen mën a falu ci nguur gi wala man dama comprendre lan la demee question la rek ba may laajte ngir yàlla ngeen mën maa tontu ndax maanaam xeex góor jigéen da ngeen ko porté woon combat bu ngeen porté woon à cœur la wala dafa yemoon ci làmmiñ rek juste pour daaneel Macky Sall man loolu rek laay laaj loolu kese laay laaj. Sénégal mi ngi yàqu bàyyi te ñu ngi toog di ko seetaan ñun population bi. parce que ñun ñu ngi woyofal lii nii mais lu diis la lu metti la lii lu metti la te xam naa ne ni ma mettee benn metti na leen ko fukk mais da ngeen amul ku leen ko fajal da ngeen amul ku leen ko saafaral c'est dommage Sénégal ampleur bi mu jël nii c'est dommage man damay yëg ne man dañ ma trahir quoi dañ ma wor man loolu laa yëg kenn ku si nekk na ak sa propre avis wasalaam